Cheikh nga xam ne yaa ngi laaj ba xam kii tànn soxna pour takk ko ndax am nañ ay tegtal ci alxuraan wala sunna yu tegtale ne tànn ko ci sa biir yi jege ñaare say bokk maanaam moo gën wala tànn ko ci ay jàmbur déedéet loolu de bu amee man dajëguma ak moom xam naa li ma xam daal mooy xadis moom la waxoon mooy tunkaxul mar'atu li arba'in li maaliha wa li jamaaliha wa li xasabiha wa li diiniha fasfar bi zaati diin taribat yadaak bu ñu takk soxna nee des na ko takk ngir alal ju jigéen ji am wala ñu takk ko ngir taar bu mu am wala ñu takk ko ngir ngore maanaam ngir askanam wala ñu takk ko ngir diina ju mu am bu yëpp mën a daje nag muy borom alal ju am taar am ngor am diina mooy li gën bu yëpp mën daje nag diine jom bu mu des ginnaaw ka ngay tànn ko ngir diine loolu de xam nañ ko waaye am maanaam fu mu wax ne jege ñaar yi ñu ko war jàmbur yi gën loolu gisee su ko loolu nag fu mu ci doon rek am na ay njariñ yu ñu ca war a dabu am lor yu ñu ca war a moytu bu dee jamono ji ñu toll nag moom bu dee jege ñaar demee la cay lor moo ëpp ndax ab sëy kumpa la laataa nga ciy dugg man nga yaakaar ni lool dugg ca doo ci gis la nga yaakaaroon léegi nag fi jamono toll ci yàqu koy jikko ak dellu ginnaaw ci xalaat tax na ba fu sëy am bu fa nekkatu rek bokk gu tas mën na fa am ak yàqonte mën na fa am loolu ñu bari di ko daw waaye nag am na ci yenn famille yoo xam ne da ngay gis ne fu ak bokk am buñ leen boole ga mën naa gën a sàmm bokk ga mën na koo gën a dëgëral mi ko moo tax kon daal yu mel noonu moom nit ki mooy xool rek ci taxawaayam moom nu mu demee ci kii muy xalaat ci jegeñaal yi ak kii muy xalaat ci jàmbur yi kan moo ci ëpp ay intérêt ci wàllu diine ëpp yi njariñ ci moom rek mu jëm ci waaye jëpp ma ne am na benn tegtal ci lislaam boo xam ne day wane ne takk ci say jegeñaale moo gën takk ci jàmbur wala takk ci jàmbur moo gën takk ci say jegeñaale bu amee it man xaw ma ko da jég ma ak moom wallahu taala ahlam bi sawaab